bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal sunuy rëcc-rëcc sunuy bàkkaar yan xam ak yañ xamut yañ yëg ak yañ yëgut te yàlla bu yàlla jëflanteeg nun ci niñ mel waaye yàlla na yàlla jëflanteeg ñun canam mel moom tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci bu ñu demee ci alquran danañu ca fekk yu bari yoo xam ne day nettali la weesu di ñu wax li ñu nekk nuñ ciy def ak bu ëllëgee fu muy mujj am na ca baat bu mu tuddaat ko mu mel ne suñ doon laaj yenn ci yim gën a bëgg te yemi bëgg ku ko def ba ca jiitu mooy nangul ko kim doon ak lim doon te teg tànk fa mu ko teglu waaye bu amee bu cay topp xam na ne nun am na lu ne ci nun loo xam ne léeg-léeg mu def nu kudul kañ doonoon def nu ko doyati moo ko wax ci alquran xuliqal insaanu daifa mu mel ne nag bu ñu laajoon ci yim gën a bëgg ba ana bu ca gën a jege nit ki nga xam ne kenn ku ne mën na koy dëkkri def te du yàqal moroomam dara nañ ko déglu ci alquran wallahu yuridu an yatuba alaykum yàlla yim gën a bëgg bokk na ca kuy tuub xam na ne ay tooñkat lanu te ñuy doy di lañ leeg-leeg moom bi nga xam ne nag moonu bind di ñu wërsëgal lu nit am moo ko jox bu fekkee xam nañ bëgg-bëggam dëgg-dëgg lu nu yaafus war nañ saa mën a jëm muy kenn ku nekk léeg-léeg mu dem ba yàgg rek mu wàññi ko waat geesu gannaawam xool yim jàpp ne jak na mooy yam xam-xam ko teg mu sax ca ba muy gis lu ko tere yi nga xam ne nag ay rëcc-rëcc la te xam na boppam mu jàkkaarloog subhanahu wa taala tuub nag jàngalekat yi jàngal nañ ko lu bari ba ca jiitu mooy teg gi tànkam fa mu ko tegoon rëccu lu taxoon ma di ko fa teg te fas yéene dutu ko fa teg ba mukk moo taxoon mu yónni yonent yi alayhimu salaam di jàngale nu nit di def ba wàccoonteeg benn ci yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi muy nu ñuy def ba mu jéggal leen ndax kat dafa am fu mu dugaloon foo xam ne dara yéesu fa woon lépp nga fa woon moo ne woon sunu maam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu chituma lu ngeen bëgg mi ngi fi lu leen neex def leen ba mu des nangam joojee nag kenn ku nekk mën na koy dund ndax ab tere la moo xam muy la sunu maam laaloon la taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin wala muy leneen loo xam ne rek da koo tere léeg-léeg nit taxaw wàññi ko waat xool gannaawam loolu dana yombal yoon wi lool ngir ñu delluwaat foofa ñu dëkkoon te moo dàq fii fuuf moo ko gën a yàgg moo warloon mu yónnee ay téere yi ndaw yi daan indi muy lay wu leer nañ ci ne kii li muy wax du waxi boppam ndax am na ci yooyu ku ñeme dañ laa déey yooyu yépp nag lam doon tegtale moo yoon wu jëm aljanna rek delluwaat aljanna ci jàmm moo tax mu wax ci alquran ne yàlla foo ko fekk la muy digle yad'u ila daari salaam muy ab jéggalaakoon boo xam ne nag nee na ñun ñépp ci moom la ñuy dellu si waat wax na ko ba noppi te du ci dellu gannaaw li tax mu indi nu fi buñ ko mënee tudde noonu dañoo tooñoon waaye yéene nañu lool foofe ñu nekkoon ndax coono bi ñu sonn fii ci kaw suuf dang-dang ji di fàgg loo xam ne xamoo kañ nga koy jariñoo tooñ moo nu ko tegoon waaye yéene nañu bu baax a baax fañ dëkkoon yal na nu yàlla boole ci ña fay dem ëllëg bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk muy tudd muy nett li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñoo xam ne dañoo fekkoon ay jullit yu gëm yàlla di góor ak jigéen ñu faagaagal leen ci lu dul dara lu dul dañoo gëm yàlla dong ku ngeen gëm yàlla daal ca lañ leen faagaagale néewal leen doole rey ca ñu bari qutila ashaabul uxduud annaari zaatil waquud waaye nag ña def jëf ja ginnaaw ñun ñoo bokk bind ñoo ñañ doon faagaagal ñoo bokk benn bind yéene ja du tuxu lu mu wax dana ko def bu sañoon ñëpp delluwaat aljanna moo tax mu ne lañ def la muy rëy rëy fitnaal leen ba ñu bari seen bakkan doxe ca rot texul nag mu fasal leen kanamam ci ne leen ëllëg si biir dinaa leen dugal barab sàngam dinaa dugal barab sàngam ñu wax na ko ba noppi waaye bu dellu gannaaw amul bu tuub amul inna alladina fatanu almuminina walmuminat summa lam yatuubu buñ tuubul fa lahum adabu jahannam am na fu muy tudd itam ci biir kuréeli jullit yi ñoo xam ne dañoo teg seen benn tànk ci diine benn ba ñu teg ko ci bitti diine ñu leen di wooye ay naafiq nee na su ëllëgee fa ñuy dëkkee mooy fa gën a féete suuf ca sawara duñ dëkki sawara dëkkuwaay ya fa gën a metti yam ca waaye ya gën a metti fa la ñuy dëkke yenn ca la musal ndax ku fay dem day wàcc jëm suuf inna al munafiqina fi daraki al asfal min an naar walan tajida lahum nasira kenn du leen fa fekk kenn du leen tal ndax ña leen doon tal ña nga ca feneen waaye nag daf ne xanaa ku dund ak nafiq ba faatuwaale ko te jot ta tuub illa alladina taabu wa aslahu واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين waxna it ci lam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne guddi gu jot buñ ko mënoon gën a jegeel day mel ne ku tëdd ba guddi mu jóg nemmiku mbooleem néeg ya nekk ci këram ak mbaar ya nga xam ne fa la ñu denc jurga fu ci nekk mu xool ba xam ma nga fañ ko tegoon waaw wala déet lu mu fa fanaane su dee koo xam ne daa munta nelaw mu ne ko lu la tee nelaw anina taibin saa su nekk day déglu nit ñi tëdd ba guddi saa su nekk day déglu guddi gu nekk donte amul benn waxtu moom tënku ci waxtu ki bis waaye njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la guddi gu jot dana déglu randamtalu ñii tuub maanaam bu sañoon day dégg dëkk bépp di riir dënn yi riir astaghfirullah al-ali al-azim allazi wa atubu ilayhi ba dënn yi yépp di rëcc di riir ñii di jooy ñii jooy di jooy nee na bu sañoon guddi gu jot mu di ko dégg ndax dana ñëw ba gën a jege donte soriwut fenn yanzilu rabbuna tabaraka wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la kulla laylati ila samai dunya xina yabqa sulusu leyli al axir naan ana ku may ñaan ma may ko ana ku may woo mu wuyu ko ana ku may jéglu ma jégal ko man yad'uni fa astajiba lah man yasaluni fa a'tihi man yastaghfiruni fa aghfir lah nee na ci njàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayu bis bu ñuy wax altine ak alxamis saa su ñëwee dana yónni ay malaayika ñu ñëw ci kaw suuf di seet ñi gees seen gannaaw ak ñi geesuwul seen gannaaw altine ju ne ak alxames ju nekk mu ne jéggalal ñépp far am na am dañ ko fàtte ba mu des nag ñaar ñoo xam ne dañoo fasalante kanam xuloo te defarooguñ ñooñu moom da leen di bàyyi ba bis bi dellu siwaat waaw bu kenn faatoo ci diggante bi nag wala ñoom ñëpp ñu faatoo ci diggante bi musiba am moo tax dëkkee tuub ak dëkkee jéggulu suñu boroom li yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi la bokk daanañ fi wax ay jamono bu yàgg booba Tuuba melagoon nii ci waxukaay wenn wu newoon ci biir Tuuba muy jumaay Tuuba ji bu ñu jullee ba noppi daanañ ko wax na ñépp maasi ci tuub te tey sàkk sarax te balante xaq da ngay daal di gis bu ñu ko waxee kenn ku nekk joxonte moroomam jox kam sësal loxo bu ko xamee bu ko xamul waxtu yépp
ba sax ndaje yi daan am sax ndaje yi adduna yi képp bu fekkee ka fa nekk ñor na ñor xomm daana ko fàttalante muy ñaari fan alxames ak altine ak alxamis waaye yëmu fa mayawaat na beneen bunt bu ubbiku muy bisub aljumaa itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtoo ngi ci woo xam ni wii ab julit du tàlla yàlla loxo mukk yàlla di ko delloo moo xam mu naa ko maa ngi tuub ak sarti tuub yam làmbool moo xam mu dem ci mbokkum julitam ne ko jéggal ma te yàlla du ko jéggal te sëñ bi mas naa jàngale bis ne comme ñu mu doon defare ne kenn ko joxal sa morom loxo mu ngantu lu wóor ne mënu koo baal mu ne ko soo ko mënta baal ma ñaan yàlla mu baal ko te baalaale ma ca man in uridu illal islaah mastata'tu kon boog buntu dellu gannaaw muy tuub saa su nekk daa war di yeesaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne yàlla guddi gu jot waxatut alxames waxatul aljuma waxatut tala altine waaye guddi gu jot dana tàllal loxo bu ñu ko mënee dégg noonu ne ana ko ciy teg jéggalu ma jéggal ko ana ko ciy teg ñaan ma ñaanal ko ma may ko su jant bi fenkee yàlla day tàllal loxoom ci bëccëg bi yépp nan ana ku ciy teg sama loxo ngi nii ñaan ma may ko ana ko ma jéggalu ma jéggal ko ana kuy tuub ma jéggal ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bu dem ba yàgg mu geesu gannaawam xamul baax na xamul baaxul waaye mu tàllal loxo yàlla tuub na ca yàlla di bége day mel ne ku réer la woon lu munta ñàkk ñu seet gisuñu ko ba mu yàgg ab xale ne ndax du lii ni muy dellu si waatee ci xel mu dal ci xam ne alalam demut jaam bu jàkkaarloog suñu borom tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la ci yàlla di bége te mbégum yàlla du neen yàlla daraam du neen kuy fay la lu mbir ma tuuti moo tax sëriñ bi du ñuy jàngal ayat suñu borom boobu mu wax ne toog ne man defuma dara lu ma jaral tuub nee na ak tooñ la alxuraan jàngale na ko wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun koo xam ne nee na man li may wax li ñuy wax bokkuma ci ndax xawma lu ma def lu ko jaar nee na dugg na ci buntu tooñ ndax yàlla mi santaane ñuy tuub xam na nit dana def lu mu xam di ko tuub di def loo xam ne xamu ko te tuub di ko ca fekk di ko ca war nit mën na déglu loo xam ne waru ko woon a dégg wala mu xool loo xam ne waru ko woon a xool mënoon naa fémati wala boog mu dox jëm foo xam ne fi waru faa jëm te xamut ne waruñu faa jëm loolu lépp day aji tuub ak yu ni mel yu baree bari yoo xam ne lim bi dana jafe moo tax ba nga koy jàngale dane dugg ci buntub ñàkk tuub ne moom xamut lu mu def bu ko moytuwul day dugg ci buntub weddi li yàlla wax ne tuub leen mu ne moom taxut defut lu ko jar te yàlla ko gën a xam moo tax mu wax ci benn téeram ne inna alladina kafaru wamtanau min tawbatin ra'aw jaza ma sanau ñi nga xam ne dañuy dem ba yàgg ñu ne teg ñu naan tuub leen sàkk sarax balonte ak mu ne moom mën naa jàpp ne def nañ ko dara waaye xamut lu mu def moom kenn nee na lànk boole sa bopp ci ñi ne defuñu dara lu jar tuub mën naa génn nit ci pas-pasu jullit jar nañu ci Yàlla musal daan ne butunuhum sakanaha al aqaaribu wal kullu minhum min sadidin sharibu yàlla nañu ci Yàlla musal su ëllëgee moom ñiy lekk riba ñooy niroo ay biir yàlla daf ko yàqli bam ne ya ngeet mu dëkkal ca mattkat yi jiit ak jaan ak seeni moroom ba noppi saa bu maree naan dët ci wànjar lañ koy jox ma di ko naan kon bokk yi tuub lu ko mat la nee na nag ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne ñi ngi tooñ di tuub hum alladina fi ljinaani yaxludun wa hum bima yasurruhum muxalladun lil muslimina wa li kulli lmuslimat nuuru alladi adhaba ahla zulumat munaahu muhtawa bil istilaabi wal kullu bil bushari dun xilaabi rajauhum muxaqaqun wa mulliku fi abadin ma la yarahu maliku
danañ taseeg lool duñ tàggooteeg moom mukk muy aljanna. ñaareel ba it lu tax ñuy sant yàlla dong lañ fay gis loo xam ne du dakk mukk ci la ñuy xamee ne nag kon lañ doon wut am nañ ko. léeg-léeg ñu dem ba yàgg ñu geesu ne yàlla maa ngi nii xam naa ne def naa li ma xam ak li ma xamul lépp yàlla nga ma ko jéggal. te nee na loola nag ku ca xas ba dugg kenn mënu la fa fekk di la fa génne ni ñuy def nit ci kër léeg-léeg nekk fa ba yàgg mu amee fa bor ñu yónni kenn mu ñëw yor ak kayit ne xuset ne ko day maa yabal kaay fii mu nar a ñàkk noflaay ba ak na mu dëkke woon ci kër ga. nee na loolu du dal ko dugg aljanna yàlla nañu ci yàlla boole te dëkki tuub dana ko mosal nit yàlla na yàlla dafa dégg topp te mu seen seytaan yi pakkam mi nga xam ne fu nit jóge bëgg na yàlla maa ngi nii mu wan ko boppam ne ko yow mii yow mi nga xam ne yaa ngi dëkkee nangam ak nangam ba nit ñi xam nañ ko lépp du lu baax waaye jëru ko waay yow taxoo ñuy wax su ko yëgalee boppam rek dugg na ci wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun yàlla na insha Allah musal moo tax bu kenn weesale diw mu fi bàyyi ko it rahimahullah wala rahmatullahi alayhi bañ koo tëggee weneen tëggiin wala neex rek ndax rahmatullahi kat amul kenn wala lenn luy dund lu ko soxla wut taw bi nga xam ne ci la nit ñi dund yeneen di ci dund am na fi ko suñu borom tuddee rahma kon ki naan diw rahmatullahi alayhi dugal na ci mboolem baatu bi rahma bi yàlla xam lem doon lépp waaye buñ catu nit ki di ko jéem a tuddee weneen tur bu bokkut ak rahmatullahi alayhi wala rahimahullah yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin